boone ko jappé parti voté bo xamné dañu wul rek nit ñi ñu watel benn bës bu ci election ñu faté len wala buñu tassé ñom di moytu wala buñu xamné jaar nañ ci yoon yu ñu daw jaar ci wanen yoon ba ca dess lolu yëkëti wuko parti la bo xamné bi dafa bëgg yé Sénégal mbolo mi and ak mom ñu sokkali Sénégal tek ko ci yoon wu jup bo xamné wi li jëm kanam lepp dañu koy diiso lu ci nekk dañuy tok ni diiso ko bu jubé lu def ko bu dëngé lu bayiko ñu ngeen falé seen juroy tay yi lu man di ñew ëllëg ci bi non lañ koy défé lo xamné ñu leen wara tabaxé itam da lañu ko sarté won leen ko muy lu leer lo xamné mëna dugg ci nopp ndax té nit bu naxewul rek lo xamné ñu war na ko def mën na ko wax ci waxéen wu leer loolu da lañu ëndi ci ñaarël bi nax yi won lañu leen kon né mbolo lañu soxla mu yewu xam fu mu jëm wara and di benn baat di jëm jëm wara yootu limu soxla jot ci loolu ñu ñu koy défé suñu parti bi won lañu leen né buñu ko bëggé def nan mëna def di leen yé ci lamm ñoo xamné wi da ngeen ko xam ngeen namp ko ñu naan leen damana ngeen naan haa ñu ko itam naxi gouvernement bi fi nek tay wala lañ ko ci loolu Sénégal buñu ko sédélé téméri ciir joon ñeen fukki ñeen juroom yépp ay wolof lañuy wax en tout cas joon ñeen fukki ñeen juroom yépp déggu ñu ay tubaab kon nak mënu ñoo fekk réew mi ñu yor ko ci lamm ñoo xamné wi buñu tanné asaga ji sax déggu ñu lamm ñoo lamiñu tubab mom lañu fab ñagé ko seen digënté ak mbolo mi ba mbolo mi du xam dara ci nak saxal na nga xamné mom lañu wax bu dégg bëcëk su ngeen ko déggé ci radio bi ku mëna noxal ñetti bar ci tubab bu laké ci radio bi ngeen daldi xef seen bop né man ba doolu la jangumu daldi tiit défé na lañu wax amna maana té buñu ko waxon ci wala ngeen fab yépp dégg loolu bu féké bëgg la ñoo yor da ngeen di xamne rew mo xamne mi dañ ko nat lu yagg nit ñu seenum xel sax day rag fi mu nekk xelum nit ñi dafa rag fi mu nekk ndax te budul wol lolu da ngeen gis ni mu juunol tay ay nit ñi ñu dajalo ñoom ñep ñu degg walaf ñu dafa ñuk walaf ya di wax lan ñu xamne ku ci nekk dañ koy naxal deug fi mu nekk tay bu Sénégal tassé ak Gambie wa Banjul ay walaf ñu degg do wa Sénégal ay walaf lañu wax te buñu dajalo dañuy fa interpréter ñoom ñaar ñepp ku ci neul dama ne kenn ci man ko ne ah do dañu koy wax ci français ñu tekki ko ci anglais ci delu wax ci anglais ñu tekki ko ci français kon nak ngeen xamne legi ñun promu tubab yi la no fi mu nekk lolu moy xel yu rag buñu dem ba ca kalam bu ngeen gesso seen ginnaw buñu suñu parti bi nekké delu wal di tagat seen xel di len ye buñu doxé touti bu ngeen gesso da ngeen gis lolu ni mu juuno tay ndaxte xeb sa bop da ngay xeb sa bop balu lal ci yow nga xeb ko fi mu nek xeb ngeen kallam nit ko ñuul da ngay ne lam ñu tubaab tim lam ñu nit ko ñuul da ngay ne lam ñu nit ko ñuul danaka du dara te lam ñu nit ko ñuul buñu doon top ciosanam sax mo gëna yag lam ñu tubaab fop de nga te lo mëna ci tubaab mëna nga ko wax ci nit ko ñuul bo noppé lam ñu nit ko ñuul bo noppé xeb sa bop de nga te itam mënu leena yor rew ñu mukk yarin wu rafet te yor ñu ko ci lam ñu nit ko ñuul lool na ngeen ci dañ kumpa ku leen ne mëna yor rew mi ci lam ñu tubaab yemal nit ñi waxul deug ndaxte yeen ñi ni yeen ñepp ngi ñu kenn mënu ci nek bay kat ndaxte kenn mënu ci feru ci tubaab bu ko defé bu ngeen di falu député kenn ci ñun ñi ngeen di fat ko xamne ci xamul dara ci lu xew ci seen ité xamul dara ci seen problème xamul dara ci seen ité xamul lu baykat yi nekké hein xamul luy gobar jassi xamul dara ci lo xamne ñu la waral nako bu ko defé da ngeen di fat li ngeen daan tuddé tuba bu ñu jëm jëf mo ngeen di fat ndax té nénañu Assemblée nationale fañuy tok fañuy dem ci tawaté nénañu négu tawatu kay ba ay tubab lañu fay wax kon ko fa waxuli tubab rek ko fa mëna ñëxal ci tubab do fa mëna dem ba tax na bu ngeen dajalo yeen ñepp tay di wa Daru Salaam wala fal kenn ci seen biir na ngeen mëna def da ngay tan ci xawma mëna ñëxal dara ci tubab yobbu té baykat yi nekk fi xamni réew yi nekk day mu kallaf réew mepp di wax wala té nga xamni muñ ko doon wax ci wala do na kenn mag muñ jël ci yeen kenn gënu ko neexum xel mëno ko jaar fenn boko waxé ay ajor bu ko defé bu ngeen togué lañuy wax ci assemblée nationale wéssuul lu ñu wara jaayé garté gi ak lu tax ñu war ko ko jaayé ak lu bekkor bi démé ak impôt bi fuñu ko wara ték rel ndax nit ñi am nañu doolem yoy yeb buñ ko doon wax ci wala duñu leen jaar fenn té li fék waxuñu ko ci wala dañ leen di nax képp dañ leen di toj na ngeen ko xam kon nak réew mi buñ leen né man nañu yamalé ci lamiñu jamm waxuñu dëgg ndax té buñu lamiñu jamm ñu ko fi dëgg mësuñu asaka réew mi kon nak ñu jité réew mi ci asaka jojo rek lañuy jëgé ba faaw kon nak dé nga mënu ñoo yamalé démocratie mënu fé am li fék ñu yor li mu ci lamiñu tubaab loolu war na leen ci jëkkayé socialisme mënu fé am li fék ñu yor réew mi ci lamiñu tubaab ndax té asaka réew mi képp ñu fi dëgg tubaab kon nak mënu def socialisme ak asaka réew mi
li feek de nga réew mi ci lammiñu tubaab lañu ko yor kenn mënu koo tabax ndax mënoo tabax am réew ak asakay réew mi yooyu yëpp na ngeen ko xam développement bi ñu wax waxuñu dëgg mën la am démocratie mënu fee am socialisme mënu fee am li feek ñu yor réew mi ci lammiñu tubaab te yoruñu ko ci lammi ñi nga xam ne moom ngeen dégg waye lamine tuwab lañu fab kon ñege ko seen digënté ak mbolo mi ba duñu dégg li mbolo mi tawat de nga bu ko défé mbolo mi xé bopam nangu rek de nga ñu war ci ginaawam ba faaw loolu itam suñu parti mo leen ci war ayé de nga bu ngeen xamni ci adina ko def yoyu mo yi nga xamni yi war nañ leen ci yé ma bëgg itam ñu xamni kon suñu parti wax na leen du leen yombalal lu jafé suñu parti bi parti bo xamni liko yëkëti gis ngeen ko gouvernement bi andatul ak sagom seen wor gis ngeen ko bu parti bi xeer taxaw lu mu xam fi mu nek ma nga cey dem guddé beccëk néna leen itam loolu ci ngeen wala def seen yaakar yépp ndax parti bu melni bu nu ko santé ngeen defé ni waru fe mëna taxaw ndax ginaaw seen wor néna dét kon nak nañuy def ñuy def ni ñaar yaa ngi ni parti baangi ni di dox légui journal bu ngeen ubbi ci aduna dañuy wax né Sénégal suñu parti bi képp mo fi nek dañuy wax né Sénégal suñu parti bi képp mo fi parti d'opposition té élection yu mu bokul ay nax la waxna len bu ngeen jëlé journal Afrique Algi bu 4-8 septembre gis ngeen ko mom lañ ci wax bu ngeen jëlé le monde bu créé c'était quelle date encore 15 novembre mom lañ ci wax de nga walé nañ ni tuba bi nenañu suñu parti bi élection yu bokul ay nax la nax ci mom rek mo fi parti bi deug bo xamné bi bëtt na té itam mom képp le gouvernement bi ragal mbolam diplomate yi nga xamné ñoo nekk fi ci Sénégal nekkal ci réew jambour yépp nenañu suñu parti bi képp le gouvernement bi ragal motax ba ñëmé wu la dem ak mom ci élection kon nak li ñaka joxe récépissé gi ngeen di dégg luma ko jëndé won rek jaruko luma ko doon neubé fegna naxé ñi ngi ci djublu won kenn baña xamné la leen nek la ci Sénégal luddul limu fi samp samplu hein la leen nek la ci Sénégal la leen luddul taxyel loolu la bañal té légui nak ñepp xamné né parti ñi fi bëgg dëgg bo xamné moom képp la tité bobu mo yor nit ñi té bobu bu taxawé dé nga duñu bokk taxaw dé nga dékkal la réew mi lañ mëna def ben ci taxaw loolu Sénégal gëpp xam nako kon nak loolu té liko mayé dé nga jëf la bu fekkon té da nga samp parti bi rek ci nek sénu taxaw dé nga di neglu ci ciobarém rek mu leen waaw kon li doxé na fi tagu tabbi gi ñaar yata ngi wayé li ci sunu parti bi def té mu nakalé ko té mënu ko téré loolu mo waral tay ji ñu acci ba fi ñeen gis ko ndax té bu leen défé ni aljina kenn wété nako bu mëna wé ci ciobarém ba faaw bu leen sé ngor né mëna wé ci ciobarém ba faaw dé nga dal ko neex mu tégg ñu ko waxul dëgg dé nga ci mu nekk dañ leen bëgg yé loolu moy sunu ñettel bi yété ñu xamné posu réew mi ngeen posu réew mi dafa am luñu ko sañal ak luñu ko sañalul ay atté lañuy def yo xamné ñi atté yi bu fekkenté né atté yi ñëpp ci yam ku ñu ko wara tégg tégg la ko kon da lañu am soxla ci atté yi def nañu ay atté yo xamné yi sax bon ci ëpp na fatalikou ngeen né man atté yoyu bañu ko défé fi muy constitution Sénégal bi wërna Sénégal ci fukki atang ci fukki fan ak ñett ma ak bay ñang mi ak ñu nañ lool fu nekk taxaw nañu fa ñu leen ay nax la yo xamné yeen nga fal bur fari bu leen ko def lank leen lu tax ngeen diko tay di fat ak bum diko tak ci seen baat di jébalé waxon nañ leen leneen constitution bi moy atté bu mag bi nga xamné ci lañuy tibé jëlëg ci biir atté yu ndaw yi ñu leen di gigan yépp ñu ngeen di tekk seen jabar ëlëk de nga ñu ngeen di ngenté ñu ngeen di soulé seen néw lépp ci la aju de nga bu leen ko tay diko def loolu du won ay député du won dara warona wax képp wax la mu ngi nonu loolu it won na leen de nga ni muy liggé légui constitution bobu moom képp ka bon limu téré na kess ñu may na suñu parti bi taxaw ci lañu téré parti bi taxawal ko seen wor wacc na xaat constitution bobu ndax ci constitution bi sayu ko jaxalé rek de nga mu dal di koy bëgg wacc fé de nga di wé ci ciobarém lolu mom lañ fofu lañ ko test ñoo ngi dañu mom tribunal li fi def ci atékes ñoo dañu bëgg xam ndax ñepp ci yëm wala déet su fekkante ni ñepp ci yëm de nga dañu am soxla ci atté yoyu waye bu ci ñepp yëmé kenn mëna téré suñu parti bi taxaw bu fekké ñepp yëmu ci rek atté kon kenn duut ci am soxla lolu fofu lañ tollok mom gis ngeen ko yeen ngi non nax seen bop defé won né fi mu nekk yobbu won nañ seen fi bañu defé né nit bu raxé jekku rek bañu nekk boor budul boori tam ñu nekk sañ na la ko tek té yow mëno wax dara waye lolu amul waxu ñu dëgg bu len ko def seenu xel lolu parti bi mo len ci walu yé légui Sénégal du pax mo xamné mi rek seen wor da koy mur abdia ba nopi dem cial ba nan nangama fa xew dé nga li am réew dafa am ci biir ak ci biti té ci biti ñu yor parti bi seen wor sutulen loxo kon la fumu jot ci biti jot nañ fa li ci dess nak moy li geulum ci biir rew mi kep fofu la liggey bi nek
mbolo mi fi nek ci geureum ba defene lu nek sañ nako ba defene lu nek sañal lañu koko te ñun wara yé mbolo mom wara and ak mom defar rew mi fofu kep la liggey bi nek waye surtout kenn bi de nga am loxo ci bitim rew loolu ngeen ko xam te aw yorul lu nek ci adina bi rek bi ci ñoy dajalo diko def fi mu nek sun parti bañu ni juddu la ci lu ko nakare mi ngi gëm fa tosna duma ko xol waye bo gënu mel duma gis balance bi teew jël teew len waxol jant bi teewul jant baangi ci samaanti deug